أستغرقين. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد صلى الله تعالى عليه وسلم وآله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بوكي جلتي صبي أم دي جامي نيلين دي بيه فين دوكيال di len jox sen waccu way di len ñaan di sapp ci yeen ñaan di fédéli wat suñu kulay suñu ciofel ak suñu mbokk bi yeen sen xarit prince des croyants mo ñëwaat ak yeen ñuy laayante wat biir di ñaan yalla yalla nako nangu te yalla ñu inspiré jubal suñu wax def ci fasa ak pédagogie bo xamni ñepp dinañ ko comprendre dégg ko ci niveau yépp té simplifier ñu ko ba mu simple inshallah. Tay ñu bëggona waxtaan ci lan moy islam ak lan moy julit, ndax bu ñu né islam dañuy daldi xalaat julit, ndax islam dëgg dëgg julit moo ko tax a jóg. Lan mooy islam? Te julit dëgg dëgg rek moo moom islam, ndax islam ku dul julit rek bokkaloo ci islam. Lan mooy islam? Te julit dëgg. Léegi ñu njëkkee ci lan mooy islam. Étymologiquement, islam mo arabe mi ngi firi jamm, al islam jamm. Jamm nak suñ borom li mu am bari na, melokaan yi mu am bari na, waaye melokaan yi suñu borom am na bokku la dara moom ci boppam moom suñu borom. Moo tax sax mutasawifuna yi dañuy wax ni yàlla bu la dimbalee ci ay meloom dangay yaru, waaye bu la dimbalee ci boppam nag dangay seey. Yàlla ñu yàlla defal ñaari ndimbal yi. Léegi islam muy jàmm, yàlla dafa xool création bi bi mu bindee li mu bind ni mu bëree. Nga xool géej gi, xool suuf si, xool végétation bi, xool reñ animal bi, xool mbindam yépp ak mbindaafunam yi mu tànn ci kenn muy doomu aadama, ni ko tànn naa la pour nga nekk leaderu, nekk sangu lépp li ma bind, ndax testé naa sama création yépp. Waaye bi ma leen testé ñoom ñépp, ki apte pour mën a véhiculer sama message man yàlla mooy yow doomu aadama. Ak noo mën a mel rek gis naa ni yow yaay ki apte pour mën a doxal loolu, moo tax jël naa la, engagé naa la pour nga doxal mission boobu. Léegi bi mu xoolee doomu aadama ak ni mu ko bindee moom suñu borom, mu gis ni jël beenu doomu aadama ak mujjëm lu at yi bari bari ci diggante bi, lu mu dund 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 dund, li muy gën a soxla ci essentiel dund mi yëpp yëpp yëpp, booleeg li yàlla am ak li mu mayeeg li mu téyel boppam, li ci doomu aadama gën a soxla mooy jàmm. Ndax leneen li mu ko bëgg a sant yëpp ak li mu ko sant munu cee doxal dara lu dul ci kaw jàmm ji. Te nag
mu duggal ci biir jàmm ji commencement ak pendant ak après dund doomu aadama yépp ni ko dëxañ ci biir jàmm ji ma leen di wax muy islam. Léegi jàmm ji li nit di soxla ci dundam muy barke, sutura, teranga, mucc ak muccale, gërëmal yàlla ak mujjug rafet yépp yàlla mi ngi ko dugal ci biir jàmm. Léegi nag jàmm ji te nga xam ni mooy diini ji, ndax islam mooy diini ji. Mais buñ ko firee islam mën na am ñu mu réeral ci wàllu compréhension, moo tax ñu def raccourci rek indi jàmm, ndax ñu bari dañu xamul lan mooy islam. Islam mooy jàmm. Léegi nag maa ngi ñëw ci julit. Léegi jàmm jooju yii yëpp ma leen wax ni nit da koo soxla, mënu koo am lu mooy ci biir jàmm. Te yii yëpp ma leen wax muy barke, sutura, tedd nga, teranga, gërëmal yàlla, mujjug rafet, mucce mucce, benn bu ci ne bu ko nit doon topp mu nekk science bu muy jàng, dina jeexal dundam yépp te du tax mu am ko, du tax mu mën ko. Léegi yàlla ci mbaaxam moom moo dajale yooyu yépp ànd ak at yiñ ci waroon a def te mënuñu, ndax suñu espérance de vie tolluwu fa, suñu xam-xam àggu fa, suñu intelligence àggu fa, suñu comportement yi mënu ko. Léegi mu boole yépp yombalal ñu ko, dugalal ñu ko ci lii ñuy wax jàmm muy diine islam, yónnee ñu ko nag. Daal dina nag dinaa leen yónnee sama benn ndaw comme messager Mohammed sallallahu alayhi wa sallam. Moom li jafe ci jàmm ji ak nu ñuy wutee jàmm ba am ko ak luy indi jàmm moom dina leen ko expliquer, dana ko wax ngeen dégg mais dina ko pratiquer ngeen gis. Léegi nag moom mooy model bi, su ngeen ko toppee rek même bu fekkee mënu leen a pratiquer lépp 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 li muy def, mais nag kenn ku nekk ci yéen am détermination ak engagement ak amour bu wér ci topp ko ak nangul ko ak déggal ko. Bu ko defee rek manquement yi ci des man yàlla maa leen koy mottalil ba ngeen am jàmm ji, nekk ci jàmm ji, di dund ci jàmm ji. Te bu ma leen jëlee ci monde terrestre bi ngeen nekk, le monde de la quotidiennité, ba indi leen dans l' au-delà fii ma nekk, da ngeen di continuer jàmm jooju incha allah yàlla nañ ko yàlla defal. Léegi nag bi mu indee yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, mu ne ko jàmm jooju pour ngeen am ko mën koo doxal, mën koo dund, di ci dund, di ko dundal, juróom yi ngeen ko mën a booleel pour loolu mën a am. Ñu ne ko yan cinq la, muy les cinq piliers. Mu nekk ay yoon, ay voie la yoo xam ne ñoom ñëpp boo ci topp rek ci jàmm ji ngay teere. Destination finale bi mooy jàmm ji te mooy islam, muy julli, woor, dem Makka, joxe azaka ak tudd yàlla, maanaam sellal ko, di ko tudd, di ko kañ, di ko xalaat. Zikrullah dafay dajale à la fois pratique, action, comportement yëpp lay boole. Léegi nag juróom yi buñ ci topp rek day gën a confirmer, day gën a consolider jàmm ji nga xam ni moom la ñu yàlla yéene. Ndax jàmm ku la ko yéene rek xamal ni kooku ki la gën a bëgg. Nit mën na laa may alal ju bari, nit mën na laa jox respect, nit mën na laa yéene, mais yéene du rëy màgg ba àgg ci ki la yéene jàmm. Ki la yéene jàmm booy seet kan mooy sa bokk, mooy ki nga xam ni yéene na la jàmm.
kon jamm nek leng gis ku ne nañu def nangam ya salam baxna mais jamm pratique la ci pratique bi ko gëna gawa amé ke ci parole yi ndax di def luy indi jamm ak di wax luy indi jamm mo gëna bax di wax nan jamm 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 te sa yu xeye wax wala nga jëf lu tal dekk lolu bokul legui nak li mom moy islam expliquer na len ko legui nak ma ngi ñew ginnaw buñu waxe islam ba nopi damay ñew ci benen vocal wax lan moy julit ak kan moy julit ba lan moy julit ak kan moy julit wuté na légui nak borom xam xam yi dañu ni est-ce qu'il y a une possibilité de compatibilité entre l'islam et le musulman man len absolument absolument amna compatibilité mais nak attention nit dana nek julit te du am jam nit dana nek julit te du dox ci jam donc jam c'est une démarche bo xamni nit ki daf ci engagé wu provoquer ko pour mu ñew par des actions de bonnes actions et de bonnes paroles et un discernement lolu mo moy indi jamm te lolu sax nak moy deug deug julit bi ma ngi ñew ci lan moy julit legi pont bi nga xamni mo dox digeunte islam ak julit bi moy diine ji ak fidel bi serviteur bi pont bi dox seen digeunte nga xam mo len di relier moy savoir moy connaissance ndax ci bir xam xam ci li nit meuna accéder réellement et rapidement ci li ñuy tuddé islam té moy jamm dina ci ñu assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh wa sax bi may diar demal woné ko ci programme may ñuy groupe yépp di nuyu ñi ci nekk di mbokku talibé yi di leen ziara di leen jox seen wàccuwaay di laajte rek ci question bi nga dugal waxtaan bi nga dugal différence bi mooy indee ci diine islam li nga xamante ne mooy jullit bi waaw loolu xaram pàcce moko waa léegi comme ñun ñi di nekk wax noonu suuf yi nekk ci du territoire wala mooy dollante bi mooy plus bi nga xam ne ko ñu leen naan wooye tey taalibe cheikh wala taalibe nangam loolu moo ci yokk ci loolu. Assalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu sina Omar ya Bilal di ngi lay ziar bu baax di la bégi di nuyu waa daara ji yëpp di leen ziar di leen bégi di jékkalu yéex a tontu bi nekkoon ci ay yite rek waaye di ngeen ma comprendre incha allah. Waaw mooy ñëw ci question bi amatina solo waa xam nga il faut ñu xam d' abord tasawuf lan moo ko tax a jóg te moom mooy tariixa yi xam nga ñii dañ ni Hassanul Bashri ñii na Hassanul Bashri boo ci wax Basri wala Bashri yëpp benn la ndax fële du koon xam nga sët la ci yonent bi shérif la ba noppi sidna Ali ci boppam moo ko yar ñi dañ ni moom ci moom la tariqa tàmbale ñii ne déedéet ci sëriñam ndax am na keneen ku nekkoon sëriñam après sidna Ali waaye ñu ne dëgg dëgg tasawuf sax te mooy tariqa yi ki ko njëkk indi te tàmbali ko mooy suñu maam imam Junayd moomit shérif la cette grec la ci yonent bi salaa sallam am na sax ñu ne imam Junayd ca Baghdad mu njëkk
def école di jangale tasawuf ak lan moy tasawuf nenañu sax bimu genné aduna mom imam junayd dafa tombi goudi ñukoy souli kurusam lañ nité ba sul ko ba nopi bañ ko sulé ba nopi le kurus ga lèr ga nekkon ci kurus ga fay muy kemtan bu yébé lekin tariixa nek ben wal ci diiné islam mais buñu ko doon firi comme école dañuy wax ni diiné islam bu fekente ni sharia ak fiqh ak jurisprudence be pratique be ci lepp ndax xam nga sharia moy loi bi fiqh moy xam xam bi acte bi nga xam ni mom la loi bi acte wo legui kon dañu nan tasawuf université la sharia ak fiqh dañ nan étape primaire la ci diiné islam moy ñi doora tambali di jang diiné islam ak di jang nek julit légui tasawuf nak mom moy professeur agrégé ci walu diiné islam bi nek université lool moy tasawuf ndax mom mo nek ci ndjom baxtalu diiné mom mo xam deug deug lan moy diiné islam ak nuñ koy jari ñoo lolu moy tasawuf ba taxna bo xolé ci yoonentou bi sallallahu alayhi wasallam ba suñu jonni tay mutasawifuna yi toujours ñom ñoy ñi gënona xam diiné ñom ñoy ñi gënona mëna jari ñoo diiné ñom ñu gënona xam teggin ak xorma yi diiné am moy diiné islam légui nak kawé guñu kawé ci xam xam kawé guñu kawé ci sellal seen borom kawé guñu kawé ci tawhid te moy wétal seen borom kawé guñu kawé ci njambar taxna nit ñi ñi ñu sori nit ñi ci walu xam xam ak xel ak intelligence bobu ñuy am taxna lu upp ci nit ñi ñu bari ci ñom dañ leena ray parce que comprendre wuñu leen won fi ñi waxe nak ñom dañu nan téré bi muy alcorane dañ ko nan biri biti nan sharia nan sunna nan fiqh nan fannu xam xam yépp ba sey doga tambalé jaamu seen borom xam nga koku du bok ki nga xam comprendre gul alcorane jeexalagul fiqh jeexalagul téré xam xam yi ak nu ñuy atté wu ci diiné ak orma bi julit wara am pour jégué boromam mëno bokk ak koku donc problème bi yépp fofu la nekk su ko défé nak ñom suñ borom dafa am benn ndolent bu mu leen di défal ci seen xol limu leen di jangal du ko def ci téré bu ñëpp di gis ci seen xol la koy def ak ci seen xel ñu la koy wax muy xam xam bo xam ni do ko mëna gis ci benn téré té do ko mëna dindi tabi lolo waral sax ñu bari ci ñom ñu ray leen parce que ñen ñi amuñu won pédagogie bu ñu waxé seen xam xam ñi ci dess xam xam bi ëpp na leen doole ba mëna tuñu ko téy ñu wax ko fuñu ko warul waxé ñu ray leen mais ñu bari ci ñom yalla dimbali na leen ñu am maîtrise ci xam xam bi am pédagogie bi ba noppi xam fi ñu koy waxe motax ñooñu ñoom ñu xotti ay yoon yoon yooyu lañ tuddee tariixa léegi nag dañoo ëppante doole mag ñi bu njëkk ba balaa ñuy jox jullit bi tariixa te mooy werdi bi dañuy seet ndax juróomi julleem mag la xol ndax nek na julit bo xamni ku bëgg l'islam la té du tudd ci lal fanan mukk té fekk mi ngi am boru julit koku mom ku koy def xalaato mag ñi jox la tariixa buñu xolé ni ci juroomi waxtu do ci manké dara ba bari ñu sét ndax wëru ko bu la dara jotul di nga wër wër yépp lé goor bi do ci manké dara
buñu paré fofu ñu sét sa ngor fu mu toll bu le nit dencé alal ndax diñ ko dello wala buñu lay wo ci atté comme cédé ndax da nga atté dëgg yoyep mag ñi dañ ko daan sét wala ñu lay jox wert buñu paré ñu sét ndax sey ñaari wayju déggal ngeulé do fétérul ci ñom ndax di nga leen dimbali am nga yermande ci ñom sét ndax kuy wax dëgg do fenn buñu paré ñu sét ndax ku bëgg xam xam nga buñu paré ñu sét ndax ku mëna jokk mbokk nga buñu paré ñu sét ndax ku nangul di sétu nit ñi sa alal nga buñu paré ñu sét ndax do nitu ay do ku bari histoire suñu paré ñu sét ndax do togn kat ndax bokko ci togn kat yi manam ci togn sa ay morom wala sey dekkendo suñu paré ñu sét ndax do togn katu yalla tamit buñu paré ñu xol ndax borom xel nga li wi yepp nak dajé ba nopi mak ñi dañ la daan wax demal nga laaj sey waju ndax nangu nañ nga jinn yoon wi di yoonu tasawuf ndax du yoon wu yomb du yoon wo xamni pour ñepp la du yoon wo xamni da fay and ak bëgg aduna su sey waju d'accordé bu ñew rek ñu jox la wert wi de ñom yalla mayne len ci sen hikma ak sen xam xam bo xamni su ne la jakk rek xam sa ruh ban capacité la am gis nga ni nit di amé pointure dal ñi di sol 43 ñi di sol 33 ñi di sol 20 ñi di sol 22 ainsi de suite ruh yi non la amé pointure nit ku nekk ak saayi su ruha légui lolu li ñuy tuddé arifina billahi bi nga xamné cheikh murabbi la manam ku xam jeexitalu suñu borom la ci doomu adamay te min nako légui nak mo moy jël engagement xol su ru ba xam ban size la capacité bi ñaata l'air le mëna absorber mu tambalé ak yow nak mais toujours nak fini tambalé ak yow moy ci faiblesse bi nga am xam nga am na ño xamni dajale nañ yi yépp mala wax mais nit ñu tayal lañ bu fekkete ni ko tayal nga dañu lay sante d'abord ay genre activité yo xamni da ngay yëngatu doy tok lu bari doy nelaw lu bari bu fekkente ni ku bëgg nelaw ga dañu lay jox ay nafile yo xamni dang koy tambali à partir de minuit wala 2h du matin ba fajar su fekkente ni ku foqale ga dañu lay worlo parce que bobu ñi ngi wañi sa paquet mën gi mu mën sa roue pour nga mëna am capacité nak fexé ba sa roue yëkkatiku ba ëpp doolé sa paquet pour mën ko noot nga mëna gis nak rideau yi nga xamé ci ni yépp sa paquet na lako neppoon ñu muril lako nga xam dëgg nak kan moy sa borom nan la wuté ak aduna bi mu bind ba nga ni ci biir bëgg top aduna bëggé ko nu raw ni nga bëggé sa borom bi nga xam mo la bind aduna gis nga ñu bari ñu topul yalla c'est pas parce que bëgguñu ko dañ ko xamul gis nga yalla képp ku ko xam wala nga mos ko mënu ko baña bëgg yalla nañu yalla dikkel képp ku yalla dikkel doto tal dara lu yalla yalla ñu yalla dikkel yalla nañu yalla nangu ci lepp nangu ñu ci fepp yalla nañu yalla jëlal bopam gindil ñu bopam ci bopam bi ci ay sédi mu jodi su ko defé nak bakken bi ñom mom lañu jëk ray pour nak sa lu dund lay lay nga nit dégg nit ko néla bi dama gënt ñu duggal ma prison muy ti yaakaar ni dañ koy duggal prison wa aduna yi nga xamni
julit ñepp ñi ngi ci prison yaronte bay ko wax sallallahu alayhi wasallam julit ñepp ñi ngi ci prison buñ ko yégué buñ ko yëw ndax yaronte bi muy définir aduna dafa ni aduna prison la ci julit ñi ndax koku nak julit bi xam deug deug lan moy aduna ni fi dundé day melni ku ne ci kasso xam nga ku ne ci kasso amulo possibilité yu bari ndax dañ la mom dañ la teunk mom mo sa bop su ko defé say possibilité du bari amulo yitt nu mu tudde ci liberté wa ko ku waxit la nak su ko defé nit ne la dama gënt nek prison fekk na roo bi la yaram wi tej ndax roo yaram kasso la ci mom mais bu fekente ni borom roo gi dafa bayyi bakenam mu gëna dund roo gi manam dafa dundal bakenam plus que limu dundal roo ndax ñom ñaar mësuñu xulu jëm ak roo ku nekk ne yaama toj jëm ni ko man roo ba nga duggul ci man jaamu yalla kesse la won bu set di jaamu yalla awma ben problème dawuma xalaat dawuma am ay souci dawuma jaxlé dawuma jax dawuma ti kéro bañ ma bolé ak yow la tambal di am ay fitna ru ne ko dédé man yow yaama togn yaram ndax man kéro bama nekké ci alamul arwah kèn bolé guma ak yow xawma won lu suñu borom ak jaxamako wayé bañu mo wéké dugal ma ci yow ba tay dama salté ñu lëndëm xassaw ne ci kasso kon gis nga ñu ne léegi nag yaram ak ruu kan moo tooñ léegi nag ñun ñu war sell ga ruu njëlbeenoo ñu delloowaat ko ca léegi nag bu fekkente ni nit ki yaramam lay gën a dundal maanaam nitu àdduna la ku bëgg alal la di ko dajale rek ku bëgg solu la ku bëgg lekk bu neex la ku bëgg jigéen la alal nu mu ko amee baax na boobaa yaram bi ak bakken bi ñooy dund su ko defee ruu gi nag di gën a tilim di gën a salté di gën a dee looloy waral nag bu ruu gi demee ba sonn mu def alerte sànni ko ci xol bi xol bi sànni ko ci xel bi ba tëdd nelaw gént ñu tëj na prison loolu alerte la mooy attention yow sa bakken mën na la yaa ngi dundal sa yaram rek bàyyi sa ruu bu boobaa nag nga tàmbali xoolaat say julli bu fekkoon yaa ngi julli nga yokk ci ay naafi la bu fekkoon yaa ngi naafi la nga yokk ci ay koor di woor sante ko sa borom su fekkoon nga doon def yooyu yëpp nga xool sa digganteeg sa dëkkandoo yi àq bi xool sa digganteeg say waajur àq bi xool sa digganteeg sa soxna say doom sa borom kër xool sa liggéey alal ji ngay am ndax mi ngi law fi nga koy dugal ndax mi ngi law ndax yaa ngi sàmmonteeg orma yi ñu sant jullit donc tasa wuuf loolu moo ko tax a jub dafa ñëw pour parfaire dund doomu aadama jëli ko ci maqaamu bu suufe yéegal ko ci maqaamu bu kawee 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 looloo tax a jub tasa wuuf mais ñu bari comprendre ñu loolu tasa wuuf du mbir mu yomb tasa wuuf wuteewul ak diine déedéet high level la high level la moo tax mu tasa wuuf fune yi rek ñoom ñoo la mën a wax dëgg dëgg kan mooy jullit ak nu ñuy dundee islam te dinaa leen jox exemple ci waa ahlu tasawuf te mooy borom tariqa yi ñi ko nekk dëgg dëgg nag waxatuma nag jamono yi nga xam ni lu ëpp ci tariqa yi léegi exploitation la ay nit ñu buure ñoo fa nekk bëgg ku leen di jox alal ak ay privilège te amatuñu ci yàlla dara seeni maam wala seeni bàyyi amoon nañ ko waaye ñu ëpp ci ñoom amatuñ ko waxuma ñooñu mais dëgg dëgg tariixa dafay defar doomu aadama te gis nga nitu tasu dëgg muy suufi bi kooku liñ lay njëkk a jàngal mooy tëddu àdduna kooku loolu lañ lay njëkk a jàngal ci suufisme dëddu àdduna yaa ngi dégg loolu lañ lay njëkk a jàngal léegi loolu moo tax ndeysaan suufi bi pour jox la exemple ni moom moo nekk ci dëkk
tay bo julli won liñu xaya wax ni kep ku ko def su julli baxna moy nga japp ba sel ndox mu laap sol lu laap taxaw fu laap jublu penko kabar budé tisbar la ñenti rakay nga julli ko normal seulement bu boba am nga julli ku ko fekke tamit di atté ci sharia bu la doon atté da nan am nga julli mais fekk na bi ngay julli sa xel mi ngi ci sa auto bi nga garé te faté ko tej ci julli gi yépp yakam té paré pour dem xol ndax sa ci ñuko wala li nga tek ci bi nga tek ci taal bi muy xam te fekk kapar nga di julli nga di ko xalaat koku tasawuf rek mo lay wax ni fofu amo julli parce que da nga bokalé ndax bi ngay julli téwlu wo donc gis nga niveau bi nga xamni fa la tasawuf di yobbu moy bu nga temba bo kapare di julli nga baye lepp luy add ci xalaat ak ci lepp concentré wu yombul na yeren ci bi dan tek geleem dal di wo sahaba yi ne len ku julli ba seulement te sa xel demul fenn fudul ci yalla manam nga tewlu ba julli gi jeex nga jël kilem bi gaay di daanu ba mu dess kenn bi mu julli ba rak bu mujj bi mu xamni ñepp daanu nañ mu xalaat ni gañu na kilem bi bi mu paré lolo ko daane pour te dire que tewlu yombul tasawuf nak fofu la lay yob te dalay jaarale ci yoon yu set yu leer ba nga ag fa dana la yob ci doto xëccu mo xam alal la mo xam lu mu mën ci doon sa xel ak sa xol du nekk ci dara lu dul ci suñ borom fofu la tasawuf di yob té nak dama gis nak légui Sénégal ay nit ñu bëss ñu ñëw ñoo xamni li leen tax juk moy daane tasawuf ak ngañ ñi ëxlu tasawuf ak yaq ko té xamuñu ni ñi ngi jéma yaq li gën ci li ñu am té Sénégal yu bari nak ñi ngi and ak ñoom ci loolu té xamuñu ni infiltration la ci biir islam ndax ay nit la yo xamni taal nañ dëkk yëpp buñu def Sénégal biñu xolé Sénégal gis ni li tax ba tay mënaguñ ko taal moy wa ëxlu tasawuf té moy tariixa yi jéxital bi fi mag ñi def yar nit ñi ci aduna yar leen ci alquran té moy yawmal qiyam def ci ñom comportement bo xamni gañ seen morom wala ray ko jaralu leen dara ndax yeneen dëkk yi ñu wuté li ñu wuté ñom loolu kessal lék ni ñom biñu étudier ba xamni tariixa yi ñoo tax stabilité am Sénégal ñu ne lenn rek lañ mëna def pour Sénégal ni ñu talé dëkk yëpp ñu taal ko moy nañ fexé ba Sénégalais seen bopp bu ñu gëmëti wa ñooñu tariixa yi ñu commencé ci sëriñ ci léegi ma ngi gis ay vidéo ci YouTube bi ay nit diko def di toroxal ay sëriñ di wo ay jigéen ñuy témoigner di wax yu doy wax pour nit ñi rek wéddi sëriñ ci dédé fo dem amna lu bon fo dem amna fo tay amna ñuy sëriñ ñu tuddu ñu sëriñ amna ño xamni dañu koy woté té nekkuñu ko légui nak ñooñu buñu taxé tuba bi bëgg jaar fofu nak pour yaq loñu wala wéddi loñu tariixa yi ah ñi ngi ci erreur mak ñi bu dul woon ñoom ñun ñi ñëpp ay majjus lañuy doon mak ñi xam naka lañu xexé tuba bi bu récupéré waat ñu nga xamni dañuy jang tuba bi stratégie mu xam ko di ci liggéey di ci wax te duñu yàqal suñu diine dara ñooñu kenn amu seen fay ñooñu buñ leen gërëmul sant leen waruñoo nekk di jéema yàq seen liggéey ak di leen jéema yàqal par contre nag yeewu dafa jot pour ñu xàmmee ñi nga xam ni dëgg-dëgg ci tariixa la ñuy nekk ak ñi nga xam ni dañ koy mbubbawoo loolu dafa jot dama mësa jël benn taximan en 2019 don dem ambassade Chine gor gu bax ndaysan mu gis mak sama kurs mune ma yow de dafa melni ci wa ahlu tasawuf nga bok mané ko bang ci gor gor lu de mune ba nga def ndank nak ndax li balay wax ni experience tax ma di lako wax mané ko waw mune ma khutbu zaman mané ya mune ma de jour ko wali yu mané ko waw mune ma wali yu dana jur nitu yalla
dina jur serigne serigne dina jur bour bour dina jur dof te gis nga limu wax ni mi xam xam bu toll ni nit dunduna ay juni at te xamoko munu xam xam pir la goor gi wax ndax yi mu wax yeb ben bok ci mu ne ma nag léegi ci feewu wax ji li mu mujjee wax gën a amati solo mu ne ma léegi xoolal yi yépp ma la limal nga xool tariixa yi léegi ña nekk ca boppa wala ñu koy mubboo di ko doxal yii ma la wax ban lañ ci gën a niru mu ne ma bu dee xut buy kenn waxaale wu ko amatu fi wala bu fi amee it làq nañ seen bopp bu dee wal yi noonu bu dee nitu yàlla yi noonu léegi sëriñ si ngay gën a gis te sëriñ ak nitu yàlla du benn ak buur yi te mu ne ma sëriñ si sax jeex nañ léegi buur yi ak dof yi ñoo fi des mais wax na dëgg du ñoom ñëpp nag mais la plupart ci suñu sëriñ si ñii ay buur lañ ndax boo leen gisee ni ñuy toogee ak ni ñuy waxeeg ni ñuy dundeeg ni ñuy doxale nga xam ne ñii ay buur lañ yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne moom lañ yónni ci ñun mu jeexal maqaama yi jeexal xeetu mbaax yépp daawul dundee noon nga xam ne kon ñii wute nañoo sunna wute nañoo li yonent bi daan dundee nga xam ne ñii ay buur lañ ñi ci des nag waxuma la buur waaye mujj nañ dof ay dof lañ mais muy wax ju wér muy wax ju wér mais ñu def ndànk parce que surtout nag politiciens yi ci ñoom la tubaab yi jaare pour ñu yàq diine yàq complètement tariixa yi non seulement léegi tàmbali nañ di leen jaxase mais tàmbali nañ di weer di génnee ya fa nekk te xamuñu ni kër yi pas am problème société yi pas am problème il n'existe pas au monde une famille parfaite wax leen ma rek famille bu parfaite amul ci àdduna te nag ci yonent bi laay tàmbalee de moom sax amul woon famille bu parfaite ci biir njabootam dégg nga Zeydul Zeyd Ibnu Xaarisa tolof-tolof yi mu daan am ak soxnaam yonent bi ci boppam takk na soxna soxna si dem ay nit monte ko contre yonent bi mu ñëw ne ko may ma sama bax yonent ne ko bisimilaa demal ba mu demee ba xam ne yéen dañ koo ndax mu bëgg a ñëwaat yonent bi déedéet baax na doy na pour te dire que une famille parfaite n' existe pas yàlla ko bindee noonu moo ko bëggee noonu waaye nag yàlla ku bëgg nit kuy amélioré wu la ak ku bëgg lu baax donc ñu def attention bu baax te nag danaa leen wax beneen secret gis nga Sénégal mag ñooñu ñuy jéem a wetti ak di leen yàq seen liggéey xanaa xamuleen ni Sénégal ñooñu la ko mag ñooñu la yàlla dégg Sénégal seen secret Sénégal am na nitu yàlla yoo xam ne xam nañu dèjà kan la yàlla tànn pour mu diriger ko te ñoom seen rôle bokk na ci ñuy contrôler bu baax di xam kan moo ëpp jàmm ak yërmande ci Sénégal mais attention loolu yàlla mën na ko teggi contourner bis bu peuple bi demee ba dootuñu dimbali di seen biir bu julit ñi demee ba ku nekk di jéem a nax moroomam ak di bëgg mu yàqu nga reetaan ko ak di ko weer bu boobaa suñu borom mën na contourner mag ñooñu mu déggoon mbir mi pour ñuy surveiller kan mooy njiit bi gën ci Sénégal yàlla day xool li yonent bi waxoon sallallahu alayhi wa sallam ni peuple bu nekk nañu mel rek bu fekkee dañoo bon yàlla day tànn ci ñoom ku bon mu nekk seen président bu fekkente ñi dañoo baax yàlla tànn ku baax ci ñoom mu nekk seen président loolu nag dafa mel ni léegi tàmbali naa dal julit ñi boo xoolee dëkk julit ñëpp léegi ña nekk ca boppa léeg-léeg da ngay jiixi jaaxa sax ndax naan ay julit lañ wala duñ ay julit donc ma bëggoon rek ñu defaat ndànk tuuti teeyaat tuuti ci xool bu baax bu ñuy demati di fal buur ñu xool kan la ñuy fal te bañ a topp mouvance bi rek ma riirandoo bi mais xool bu baax parce que nit ku nekk ci ñun képp koo xam ni tey boo doon tukki wóoluwoo ko pour dénku ko sa kër kooku bu ñëwee di la laaj réew moo xam quartier lay laaj pour nekk maire wala député wala président mais waroo ko koo fal koo wóoluwul ci koo bu ko dénku lu ñëpp bokk parce que réew lu ñëpp bopp ngay jël teg ko ci loxo kenn kon nag ki nga koy teg ci loxom war naa nekk ku ragal yàlla ku bari yërmande ku
commande mais qu'on te doit apprendre surtout. Donc, lui aussi, malen ko ci bolé walé mu nek parti géopolitique bi ngeen xamni julit lepp la wara saytu diko xol pour défar aduna ndax waro ni rek damay top tasawuf bank say loxo ba do xol tamit ñi nga xamni ñom ñoyé wa réew mi parce que yeen ko bok yeen la yalla bolé comme nak amatu ñu ay Omar ibn Abdul Aziz nga xamni day nek amirul mu'minin ba nek ba paré nek nak mu jaddit bu soti amatu ñu lolu Omar ibn Abdul Aziz lu jitu moy nek amirul mu'minin ñi uppon alal ci medina la bok bu solo wan ba tak ceinture do ci ceinture bi ndax am yaram biñu ko falé avant wër bi jeex jeex na ba da ngay konté faari benn mbub la amone da ko daan sol bu daan tok di atté nit ñi dañ koy joytu ndax ni muy xéñé ba da koy laqatu bi kërëm fot ko xaar ba mu set mu sol ko doga gennat ba genre jitu yoyu nak comme yalla dogal ni mënatu ñu ko am nañu sét ñu leen di xéñci wala ñu melni ñoo ñu tenk leen li ñepp bok su ko défé rek yalla mën nañu timbal ngeen jéggal ma nak li nga laaj dafa am solo ci nawar motax ma développer lu toll ni ma koy jéggulu inshallah jere ngeen jëf assalamu alaykum wa rahmatullah ma ngi ziar ñepp ba ñi tu pouvoir ci ñaka participer bi ma ngi ziar ñepp bu baaxa baaxa baax man de dama ma ben question ci invitar ma ngi ziar bu wër dama bëggoon rek si possible une pour fait que mon ñu waxal ci yonenti yalla daoud et tout genre suñu waxé yonenti yalla daoud lan le xel di ñëk xalaat ci mom lan lay ñëk xalaat ci mom ak yeneen spécificité yo xamanteni ni war lañ ko wara mëna xam ci mom su mëna nekk rek jërëjëf ñëpp yalla yalla def jamm assalamu alaykum wa rahmatullah wa daara ji waaw yonent yalla daoud mom modon papa yonent yalla souleyman moko jur yonent yalla daoud bok na ci yonent yi nga xamni ñom la yalla may yu yaato te bari ñi ëpp may ak ñi ëpp maxama ñi ëpp solo ci yonent yi danaka ñom ñepp ko am sax waye dafa am ci ñom ño xamni ñom la yalla gëna may ke ñeneen ñi daoud bokk na ci ñu gëna may bien que nak bokku ci urul azmi mais téwul daoud ku yalla bëgg ku yalla fonk la té di ngeen ko xam ci histoire bi yent yalla daoud dafa boole woon ay tedd nga ak ay teranga yu bari yu aduna ak yu alakhirah ndom ba tank yu bari lu ko yalla joxoon ci aduna par exemple yonent yalla daoud juge le won mo dan juge ñep ci dekkam ci ay nitam mo don atté kat bi nga xamni ñom ñep mo leen di juger bu nit ak nit amé problème bu ñu ñëw mo leen di atté muy bénn yonent yalla daoud yonent la ba paré yalla mayat ko domam di yonent lolu bari wu ci ñom ñi ko am nek yonent sa dom ñu nek yonent bari wu ci ñom yonent yalla daoud yalla mayen nako 99 soxna mom rek lako yalla may ci yonenti ak ci nit ñi ma xamako gisaguma ko uppale yonenti yalla daawda soxna yonenti yalla daawda yalla mayen nako xam xamu nu mu tuddati chutrunay manam lepp luy tolerie lepp luy soudure yent yalla daoud yalla mayen nako ci xam xam ñu bari sax dañu yaakaaron ni mom manuellement lako daan defé ni di jël ay numu tudd ay outil pour défar mais yent yalla daoud ci hikma la daan défaré manam bu ñëwé gis ben matière première bi comme par exemple mu bëgg défar pan day ñëw ci fer bi rek dal dina fer bi pan la soxla ci saasi fer bi défar bopam pan utiliser donc mon fofu la agone da du ko sax utiliser directement ci ay loxo manuellement di jël ay outil di défar su ko waxé rek
lolu day nek lolu ci sasi day sax ci secret bobu ci la yalla permettre humanité ñuy défar avion di défar train di défar auto di défar toutes les machines là à explosion hein moteur yépp ci may gogou yalla may ñent yalla dawda mom le continuer ba ñun doomu adama yi legi nak comme aguñu ci maqama bi ñent yalla dawda ak pour mëna diko défé namako daan waxé c'est-à-dire soit et la chose se réalise manam kun fa yakul lool nak dawda non la ko daan défé mais ñun aguñu fofu motax manuellement ñu jang science bi ba mën ko ñun di utiliser ay outils pour défar pan wala défar auto wala défar avion ci yent yalla dawda ñu joggé ben piki dess yent yalla dawda bu len faté Goliath hein David et Goliath bañ nañ ko sax légui ba sayu ku néw doolé terrassé ku ko upp doolé dañ nan c'est David et Goliath fofu lu joggé parce que Goliath ben togn katu yalla lu won bo xam dafa am doole punkal le géant yoyu cimetière ci dekk ba sonal nit ñi di ray di yaq legi nak ñu wax ko dawda dawda ne len dina len timbali ci mom mais dawda ci kanamu Goliath dafa melni au Sénégal bo jëlon lutteur bu melni Bombardier nga boole ko ku gëna tuti yaaw jaal xam nga yaaw jaal sax xawna ki tuti mais ku gëna tuti yaaw jaal nga bolé won ko Bombardier ñu wara xex xex bo xamni nak combat mort motard combat lay doon manam ku mën su morom rek ray ko David mo muju ray Goliath libéré peuple donc histoire bobu fofu la joggi donc ko mo yonent yalla dawda amna sax ci tarikh ñuy wax ni yonent bi neena sallallahu alayhi wasallam bu ëllëgé ba ñepp dugg aljanna yonent yalla dawda neexayu baat bi ko yalla mayal neena nit ki gëna neex baat ci aduna yent yalla dawda la su daan tari limi tari garab yi ak choses yi am am même les objets inanimés dañ daan manifeste wu ci voix douce yent yalla dawda parce que il avait une voix suave Soudan récité dara wala bu koy jang garab yi dañuy jaayu instrument yi les objets inanimés animés ñu ku ci nek da ngay manifester ce mbecté parce que mënulo contrôler sa bop ci neexayu baatu yonent yalla dawdu ñu sukkandiku ci sax bani bu ëllëgé ba ñepp dugg aljanna buñu yalla di téral ñun ñu dugg aljanna amin yalla ñu ci bokku ñun ñepp yent yalla dawdu lañuy wo mu jang suratu yasin yene qul huwallahu lay jang yene arrahman menene ci borom mom lay sant ni ko nako jang bu ko jangé rek nit ñi dañuy melni luy waja sey ndax neexay pour vous dire que qualité yent yalla dawdu am ak niko yalla maye lim ko may par contre amna ben histoire bu ñuy netali ci mom ma ng koy jému vérifier pour xol ndax deug la wala du deug nenañ philanthrope la woon philanthrope moy ko xamni c'est quelqu'un qui aime la nature et ses espèces et ses spécimens moy ko xamni fu bëgg nit ñi bëgg nature bi la faune et la flore en même temps bëgg rek animal bi légui nenañ nak ci ni mu daan contempler nature bi benn bis dafay contempler benn oiseau bu rafet benn picc neenañ ndekete picc boobu iblis la woon moo soppaliko picc pour tooñ loo yent yàlla dawda yàlla pour mayloo ko yàlla quoi iyaasu billaahi nañu yàlla jéggal léegi comme ci dëkkum bi mu nekkoon jigéen ñi dafa am benn genre mar wala fleuve wala rivière buñ daan dem di sangu léegi nag ñu ne yonent yàlla dawda dafa toog di contempler benn picc ba mu yàgg rek picc bi naaw ndekete picc bi daf ko doon yóbbu fi jigéen ñi di sangoo parce que nee nañ picc boobu iblis la moo ko soppali nee nañ mu topp picc bi
rek gis jigen ñu doon sangu mu am ci kenn ku jigen ku ci gis muy sangu mu gis yaram bi rafet mu nekk jigen bu rafet yaram bu jekk nena ci soir ni koy waxe am mais l'histoire reste à être avérée man koy jëm recherche pour voir est-ce réellement am na source ndax réellement deug la mais dama len koy jox rek pour ngeen xam li ci nit ñi wax pour mëna évaluer alors légui na len du ñi sétan ndaw ci ñu sang mu gis ku ndaw ci rafet xelam nekk ci ndaw ci delu wat ci mu nekkoon bi mu delloo dal di am ku mu jur ñu en secret ni ko demal ceeb dex ga am na ku fay sangu nga laaj nga xoolal ma kooku kan laaj fu mu dëkk kooku dem ñëw ni ko kii jabaru sa bras droit direct bi sa général bi nga xam ne moo la gën a jege moom mooy jëkkër bi ndaw see ngay gis ne mu ne d' accord ñu ne nag boobu yàlla nattu yonte yàlla daal bi ci ndaw si ba mu bëgg ndaw si dañ ko bëggee fekk la veille dafa bindul benn degré moom yont yàlla daaw la ni à partir d'aujourd'hui dëkk bu nekk en conflit dootu mu fa yónni soldat parce que woowul mën nañ ko fare mu rek ko degré ñu signé ko mu boole ko ci constitution wu dëkk bi. léegi nag bi mu yëgee ni Vietnam de général bi moom mooy jëkkëru ndaw foofu ci histoire ci li ñu waxaa ba tey parce que reste à voir nga nañ mu woo général bi ni ko waa mais diw mu ne ah mu ne ko suba dama la bëgg a yóbbu yónni dëkk sàngam pour nga régler ji benn conflit bu am foofu mu ne ko ah sang bi xanaa da nga fàtte décré bi nga signé démb yow yaa ko signé ni léegi à partir d' aujourd'hui d' ores et déjà dëkk bu amati conflit dootoo fa yónni soldat parce que mën nañ ko fa rey mu ne ko waa mais kii exception la quoi te comme man maay chef des armées chef suprême des armées donc man maa la yónni rek demal kooku ne ko ah ñun de yaay suñu sang di suñu kilifa loolu sant moom dañuy kontaan sax ci exécuté ko waa ji dem bi mu demee ñu rey ko bi ñu reyee waa ji nee nañu yont yàlla daaw de daal di dem takk soxna si bi mu takkee soxna si yàlla mere ko pour xamal ko ni ko mer na ci action bi mu def yàlla yónni ñaari malaaka ñu soppaliku nit kenn ki am 99 bëy ki ci des am benn bëy kese léegi nag ki am 99 bëy bëgg a jël bëyu ki am benn bëy boole 99 am ñuy xuloo nag kii ne maa moom bëy bi kii ne maa ko moom ñu ne léegi nañ dem ci yont yàlla daawdu mu àtte ñu parce que moom mooy àtte kan nee nañ ñu ñëw si yont yàlla daawdu ñoom ñaar di xuloo ci kanamam ki naa ko man maa moom bëy bi ki ne ko moo moo bëy bi ki ne ko mais yow nga am 99 bëy man maa am benn kese xanaa nga mën maa bàyyi sama bos kii ne ko mani maa moom bëy bi rek yont yàlla daawdu daal di ne kii am 99 bëy yow baa doola nga yow nan ngay amee 99 bëy kii amul lu dul benn bëy nga bëgg a jël bennam bi booleeg sa 99 rek malaaka yi seey ne ko ah yaa ko wax de rek daal di seey nee nañ foofu ci saa si muy sujjóot xam ni moom la yàlla doon rappelé ni ko def nga foot grave parce que li ma la defal yépp sa soldat bi amul lu dul benn jabaram boobu amul sax doom yow nga am 99 soxna ak grat yi la yàlla booleel yépp nga bëgg jël soxna jàmbur bi booleeg soos bàyyi ko dégg naa nag foofu yàlla nag ni ko def nga erreur mu baalu yàlla nag ni ko déedéet tooñoo ma sa soldat ba nga tooñ demal nga baalu ko mu ne ko ah dee na de mu ne ko demal ci bàmmeela dinaa def ci sama xigma boo waxee mu tont la yont yàlla daawda am na ñu ne jooy na fa junni at ci tomb bi pour rek jéggalu ne waa ji baal ma waa ji ne ko loo ma def sang bi yow doo tooñ doo koy tooñ doo tooñ kat lu tax nga di ma baalu mu ne ko baal ma rek mu ne ko ah loolu nag jaaxal na ma ku dul tooñ ba pare di baalu mu ne ko waa léegi d' accord naa la baal mais il faut nga wax ma lan nga ma def mu ne ko baal ma rek yàlla nag ni ko
tanka yoko lim ko def tanka balu lu bo ñewé ëlëk dina la régler lool parce que loolu togn la té man bëgguma kuy togn né nañu yënt yalla Daouda dal dina waji mako def exprès yëni ñu la ci guerre ba pour ñu ray la pour mu jël su soxla waji nak mer né ko nak sang bi li gëna tuuf ëpp sang bi yow yonenté ka sa doom yonenté la sang bi yow bour nga sang bi am nga 99 soxla sang bi yow lepp lo soxla ci wéñ do sax défar da nga nan ko nangam la bëgg rek mu nekk lool sang bi baat bi la yalla défar kenn mënu ko résister sang bi kilifté li nga am ak xewul li nga am yépp téwul sang bi man benn soxna boobu rek la ma yalla maye doom sax awma ko bien que nag général la ci armée bi waaye loolu doyu buñ ko comparé li nga am yëpp xanaa nga mën maa bàyyeeg sama soxna soosu nga xam ne dama ko bëggoon mu bëgg ma ni ko baaluma la dégg naa yent yàlla daaw la toog fa di jooñ daal di ñëw ni suñ borom nee na baaluma suñ borom ne ko ah yaa xam ne yaan moom la bu la baalul de bu ëllëgee boo ñeema rek lee la nee nañu yent yàlla daaw la di jooy ba ci yërmande yàlla moo mujj def waa ji baal ko mais dégg naa bi ñu ko baalee sax tegu ci ay at yu bari mu génn àdduna ndax affaire bi da koo jàpp loolu daal la histoire bi joxe mais man ba tey maa ngi vérifier bëgg naa vérifier est ce que histoire bi c' est pas une histoire erronée ou bien inventée parce que li tax ma wax ko mooy comme li ñu jàngaloon ni yonent du moy yàlla moo tax ma yaakaar ni peut être loolu mënul nekk bien que nag xam naa ni yonent yàlla aadama aussi li taxoon yàlla créé iblis tooñloo ko yàlla ci garab ga yooyu yépp am na boobu moom histoire vraie la mais bu yonent yàlla Daouda ba tey maa ngi koy recherché di xool est ce que réellement histoire bi c' est vrai ou pas quoi mais dama ni rek naa leen ko jox yéen tam ngeen gëstu ci parce que gëstu moom ñëpp ko mën a def su ko defee ku ci njëkk xam ndax réellement histoire bi vrai la wala du vrai ñu partagé ko mais en tout cas mi ngi nii lii lañ ci wax te borom xam-xam yu bari wax nañ ko rek ah yu bari wax nañ ko donc mi ngi nii quoi léegi nii lii la ñu jot a xam ci yonent yàlla Daouda en attendant. ñu ngi leen di ziar di leen bégee waa Daara ji yéen ñëpp question yi am na solo ñu may bu dégg quoi salaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu.